أجابني رب السماء والذي بالذي سما may wax ni ngànnaayul xarib tasawuf daal ñaari mbir la muy pas-pas bu dëggu ak jëf ju rafet ak cofeel nag moo koy lal cofeel gi nag damay wax jamono bu ne ne cofeeluk yoonu yàlla daa bokkut ak day cofeel guy tegu ci am xel ma tegu ci xam-xam ndax xelum kese dañuy wax ni mook xel mook bët ñooyam bët fi mu toll nii amul leerug boppam bët amul leerug boppam fokk ci ak leer yi mën na nekk ci kanam rek di ko nital bu jant bi fenkee muy gis boo taalib lamp di gis waaye buñ fayoon lamp yëpp te lépp benn yendeer la ngay xoole waaye doo gis doo xam fooy teg si tànk léegi dañuy wax ne xel it fokk mu am leer gu nekk ci kanam di ko nital muy leeru nubuwa loolu moo waral xelum kese du doy waaye fokk nga gungee ko xam-xam man ni nag léegi mbëggeel gi foofu lay tegu ci xel mu leer lay tegu xel mu tegu ci xam-xam waaye sëñ Modou Guèye nga daan wax ne bëggeelu weñ man du ma fekk ci dara mbëggu weñ waaw dafa wax ni weñ mooy bëgg mbir ba ni ca lapp ñu seppi ko sànni waaye nit buy bëgg mbir da koy bëgg teg ko ci am xel ndax day wax ne weñ wi tàbbi ci soow mi ñu seppi ko sànni bëggoon loolu tax ko jën tàbbi bëggoon a jariñu képp taxoon mu tàbbi ci waaye dafa xamul fi ñuy jaar waaw moo tax kon xam moom mooy liy jëkk ngir nit ki mën a jariñu waaw fokk nga xam fi nga teg si tànk boo defee nag bu pas-pas bi amee ba mu wér la nga fas fokk nga lijjantee xam fa nga cee teg si tànk lii rek moo andi al ilmu wal amalu